yenn saa yi da nga gis góor goo xam ne day am soxna jekki-jekki rek bëgg a jéng ci kan gis na benn xale bu jigéen tabaarikàlla macha allah mel na mu waru mel tax mu topp ko ba neenal mbaa mu négliger soxnaam su njëkk si. ma lay xamal ni nag jigéen ñëpp a yam gis nga kële nga xam ni moom nga gis ba mu teelaa nelaw teelaa lekk ba tax nga bàyyee sa soxna si wala nga négliger ko. gis nga sa soxna si bu noppalu woon noppalu gi ci war, bu dallu woon dallu gi ci war, bu la bàyyi woon a toggal bàyyi laa fóotal bàyyi dox sa yitte mooy dàq kee foofu. moo tax kële bu taxee nga bàyyi kii ci kër gi yow xamal ne ci njóobee ni nga bokk waaye wéroo. kon nañuy gën a muñalaat soxna yi tey waxtaan ak ñoom te di leen toliyee da cee am solo lool. wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu alaykum.